Nguer te ñun dañoo dem di maag ambassadeur ñu ne tey visite amul loolu la ñuy wax tey visite amul te loo xam ne mosul am la ci brigade de recherche nga ñëw di seet nit ñu ne la mënoo koo gis mais tey je parle ambassadeur je parle sous ton contrôle bi ñu duggee léegi dañuy wax ne mënuñu visite dañuy visite amul tey. avancé ci kanam tuuti ñëwal ci kanam tuuti ñëwal ci kanam tuuti il faut ngeen wax non dama ne dañ man da ngeen ma laaj ba xam Abdou Nguer dañ ko libéré am na léegi ku taxaw fii ba koy laaj mu ne gis na Abdou Nguer ci buntu bi ma ne ko noo dem ba gisoo parce que ñun dañoo dem di ko seet man ak ambassadeur ñu ne ñu mënuñu koo gis parce que tey visite amul loo xam ne ça signifie que c'est grave au fait parce que tey convocation Abdou Nguer Fatimata Coulibaly ak Omar moo tax tey visite mënul am parce que biñu ñëwee waxuñu ne sax Abdou Nguer la ñuy seet dañ ne Fatima la ñuy seet di soutenir nag Fatima mu nekk jigéen ju jàmbaare te yéen jigéen ngeen yéen a ngi ci média bi xam ngeen lépp lu fi xew mu nekk jigéen ju am fulla ak fayda liggéeyi wàcc dem këram nekk na Leral TV ba bàyyi macha allah musul am benn problème musul ta wax luñ koy xeebe te ku waxal yàlla xam ne ne Fatima waxul lu war a tax ñu ne ko ñëwal mais comme que bëgg nañoo woo Abdou Nguer mënuñu ko woo moom kese il faut ñu boole ci ku mel ne Omar ku mel ne Fatima ñu ngi leen di masawu bu baax a baax et on est de tout cœur avec vous dafa am nag lu jabaru yolom daan wax nee na doomam daka daan wax ne dëkk bi comme Lido dëkk baa ngi soog a mel ne Lido nag wala damier wala poker carte bu teg ñu jël beneen bi ci topp woote yu ñàkk fayda la ñu xamul fenn fu mu teg te Ousmane Sonko laa avoué xam nga dafa taamu wax lu du dëgg la xale bu góor ba naan ko paccal forox dafa ne woon moom yëgul woon ne ñu ngi convoqué ay nit mais à partir d'aujourd'hui il va plus tolérer c'est pas à lui de tolérer on lui demande pas de tolérer on lui demande de travailler pour le Sénégal on te demande de travailler pour les Sénégalais mais on te demande pas de faire du daga santé et du n'importe quoi tu vas à l'Assemblée nationale les gens de l'opposition t'ont boycotté mais tu as le ñàkk fayda d'être là-bas de faire du daga santé Amadou Ba nekk fa yaa ngi daga santé ak moom Aïssata Tall Sall nekk fa yaa ngi dagga santeeg moom Bougane nekk fa yaa ngi dagga santeeg moom on n'a pas besoin de ça on n'appelle pas woowuñu ko ci benn terrain amul benn terrain buñ ko woo terrain biñ ko woo mooy mu liggéey pour Sénégal ñun duñu ay dog maa ngi dégg mu ne ñi ñuy fay ñun amuñu njëkk ñun duñu Sénégal yi am njëkk li muy wax da koo xam parce que daka daan def moo tax bi nga nekkee ci opposition bi amaana xëy na di fay ay nit pour ñu lay waxal ñun amuñu njëkk ñun dañuy wax te yow ci ma connais très très bien yow xam nga ne man awma njëkk yàgg ngaa wax ne damay fekk essence yi ci sotti pétrole kon yow war ngaa xam ne man awma njëkk man lu may wax dama koo gëm du ma ko wax pour nit même man bu ma ànd ak nit te nekkoo ci dëgg dama naan la carrément nekkoo ci dëgg dañ koo wax na liggéey na bàyyi ñàkk fayda yi mooy def homme de tenue bàyyi leen Ousmane Sonko mii ngeen di topp ngeen di déglu di yàq seen crédibilité procureur xaw ma de la république la xaw ma bu nekkee am na yoo xam ne dañ lay koy sant bu yóbbu nga teggi sa tànk lii yàggul ku xool nguur gi fi jóge rek di ngeen xam ne lii yàggul te yéen seen délai li leen xale yi di wax rek mos dem kon dara yàggul tey Ousmane Diagne bu meloon ni mu war a mel respecté boppam defe naa tey ci toogaay bi la waroon a joxe démission parce que munoo ne ci en fait bi nga ko waree joxe dafa yàgg mais tey daf cee raw on demande à Diomaye c'est le président de la République mu mën mu bañ a mën moom lañ fi teg nañu dimbale mu yëgal liggéey réew mi gis nañ Mansour Faye di ko ñaawlu Mansour Faye dañ koo jox ne ko mën nga génn mu dem di génn bi muy dem xamoon na ne duñ ko bàyyi mais il fallait mu wan Sénégalais yi ñan ñoo nekk ci biir nguur gi Ousmane Sonko nous a montré qu'il ne respecte pas la justice Ousmane Sonko nous a montré que nawlawul justice bi Ousmane Sonko ñu montre que ces gens qui sont là sont incompétents li xale bii wax Nguer teg lan la wax répéter ce que Ousmane Sonko avait dit et il n'a même pas répété il a posé des questions est-ce que Ousmane Sonko baalu na mais tey qu'est-ce qu'il a dit nee na à partir d'aujourd'hui il a donné un ultimatum nee na à partir d'aujourd'hui Ousmane mënoo ñëw tënk Seydina Mohamed laa la giñal mënoo ñëw tey wax ñun amuñu lu dul Sénégal néeg ya ngay ñuy dugal na bu yowoo ngeen pare ko prison ya ngeen ñuy dugal bu dee bu jigéen bi na pare bu dee bu góor bi na pare parce que duñu mës a noppi ñun dara tënkuñu xaalis tënkuñu ngëm-ngëm tënkuñu alalu àdduna tënkuñu nguur tënkuñu lu ñu bëgg dañ koy wax ci respect nag respect bi du yow respect bi du Diomaye ñun suñu ndey ñoo ñu liggéey ñoo liggéeyal ñu doon nit yu respectueux nit ñu am respect nit ñu fonk suñu bopp moo tax ñun duñ la mën a manquer de respect duñu manquer respect suñu institution bi vous êtes entouré de gens qui manquent du respect aux Sénégalais du matin au soir insulter les Sénégalais
insulter suñu constitution insulter suñu institution te kenn du leen woo barki dem lañu gis xale bu jigéen bu toog ne la vie du président est en danger anamu nee nañ woo nañ ko woowu lan woowu di ndigal a woote ana ki ñu wàcce woon ci maralu kii laay nu mu tuddati Moustapha Diop fu dossier ba toll loo leen tëjee Farba Ngom loo leen tëjee Tahirou Sarr le tort de Farba Ngom c'est d'être l'ami de Macky Sall et d'être un griot bu am xaalis le tort de Tahirou Sarr c'est d'être le beau-père du fils de Macky Sall c'est ça le tort de Tahirou Sarr loolu mooy tooram ak liggéey am ambition lan mooy tooru Bougane avoir des ambitions di jox ay doomu sénégalais liggéey li ngeen mënul li ngeen tële mënoo leen tey nit ñi wax bu yoboo ngeen ubbi prison yi bu leen ko raxas bu leen ko def sànni leen ñu fa leelu tomate te heure bu ñu génnee dañuy wax mënoo leen ñoo tee wax kooku man je parle pas des d'accord s'il vous plaît man je parle pas des Khady Ndiaye merci maa ngi jéggi bu baax maa ngi lay fay ci mbiram bi di nuyu suñu mbokk journaliste yi di rafetlu seen teewaay sincèrement ci ni ngeen ñëwee couvrir li xew fii ci buntu section de recherche ci ñaari mbir njëkk bi jàpp nañu nit ku am kàddu ci réew mi muy suñu rak suñu xarit Abdou Nguer nga xam ni moo waral sama teewaay fii man ak Ndeye Sow Layla demoon doon ko seet si mais l'entrée nous a été interdite te xamuñu lu ko waral beneen bi ci des jataay bi dafa am solo ci yéen journaliste du Sénégal car yéen a ngi dégg sànq li premier ministre bi wax xam naa dinañ ci ñëw ci biir waxtaan bi li ma bëgg a xamal sénégalais yi mooy jóg dafa jot parce que réew mi toll na foo xam ne mënatuñu toog di seetaan et may interpeller sénégalais yi nga xam ne am nañu dara ci seen biir bopp yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk bitim réew bu ñu demee bay woo nit ci commissariat di ko bëgg a jàpp ci parce que dafa poser ay questions yéen la poser réew mi fan yi ay kilifa ñu ngi fiy dee diw deena mais ku nekk mën nga ci am interprétation xëy na yàlla moo nekk peut-être di tegub nattu Sénégal loolu ku ne mën nga ci poser question bu ñu demee ba ci jàpp nit jàpp naa ne am na leneen lu ko wundu li ko wundu mooy ki ñu bëgg a jàpp bu fekkee notifié nañ ko garde à vue muy sama rakk sama xarit Abdou Nguer dañ ko bëgg a singili jàpp ko ci loo xam ne dérangé na leen parce que dafa bokk ci sénégalais yi nga xam ne préparé wuñu leen li ñuy wooye un investissement humain defuñu ko ci ñoom pour ñu war a mën a représenter dara ci réew mi mais par intelligence humaine ci lay curé ci biir xelam di dajji fen yi nga xam ne nguuru Sénégal gu tey fen nañu ko ba jël réew mi mu nekk ku dangereux ci nu war a séq ak moom réew mi ci juróomi at yi di ñëw jàpp gi nag li tax yéen ngeen am ci responsabilité yéen journalistes yi dañ ko bëgg a booleeg yeneen ñaari xale yi journalistes yu mu bokkandool plateau ñu bëgg a laqatu ci ñoom jàpp ko parce que bu ñu ko jàppee mel na moom Abdou Nguer dina nekk lu flagrant dina nekk lu salte ci nguuru Sénégal kon yeneen ñaari xale yu jigéen yi ay victimes la ñu ci et xam nañu ni bu ñu jàppee Abdou Nguer ci lu jëm ci Sonko direct wala waa Pastef day salte ñu bëgg koo jaarale ci deew Badio Camara loolu Sénégal wuruñu ko nangu ma bëgg a xamal ni au moment où ñu ngi ay poser ay questions ci kan lañ jàpp ci réew mi questions yi jërul muy sori képp ku ñu jàpp ci réew mi Ousmane Sonko moo la jàppalu bu jëmee ci wàllu homme d'affaires Ousmane Sonko moo la jàppalu bu jëmee ci wàllu politique Ousmane Sonko moo la jàppalu bu jëmee ci wàllu toog di wax Ousmane Sonko moo la jàppalu man mi preuve laa ci maa ngi doog a génne kaso def naa fa weer moo ma jàppalu woon moo jàppalu Farba Ngom moo jàppalu Lat Diop moo jàppalu donc sénégalais yi dañ leen di interpeller foo leen mën di nekk ci àdduna bi au moment où nit ñi ñu ngi ci kaso bi moom mu ngi ci assemblée nationale bi ak troupeau de moutons de Panurge bugguma leen ko qualifier mais c'est ça la vérité bu ñu amee assemblée nationale boo xam ne am nañu premier ministre bu ay député woo pour ñu waxtaane askan bi waxtaan jafe-jafe réew mi mu nekk fa di teesante di xiiroo ko ŋaayoo benn député bi nga xam ni moo fa nekkal ku jégi di Pape Djibril Fall poser question yu pertinente mu nekk fa di benn lanteeg moom waa Sénégal war na ñoo xam ne benn lante gi ak teesante gi ripaas la bu muy jox xaram yi nga xam ni ñoo ko topp teesante mooy Pape Djibril Fall mënul poser question ci lu jëm ci Sénégal ci ndaw ñi dee gi ñuy dee jàpp gi ñu leen di jàpp gaal yi ñuy jël mu ñëw di werenteeg moom di gonfler la poitrine au lieu mu wax ci question yi nga xam ne moom la ko député bu laaj muy lu am solo mu nekk fa di benn lante mais benn lante boobu noonu c'est pour faire plaisir à ses militants may xamal sénégalais yi li xew ci assemblée nationale bi
mu ngi ñëw di indi lu gën a garaaw bu ñu xefee Sénégal dinañ changer tur bi def benn proposition de loi ñoom ci seen biir jël Sénégal tuddee ko Sonko City Land Sénégalais yi waruñu seetaan loolu. Sénégal du mas a doon Corée du Nord Ousmane Sonko du mas a doon Kim Jong-un ñun duñu mas a doon ay Nord-Coréens Sénégal dafa am ay acquis démocratique les libertés d'expression loolu mooy porter la partie rayonnante de d'autres pays ñu envier ñu muy réew mu ndaw ci Afrique sowu jant mais nekk réew mu mag ci tur gis ngeen fi mu ne nii institution internationale yi ñuy organisé yëpp suñu ancien président bi la ñuy jël di ko ci nommé ñi yor ñoo xam ne dañoo wax a wax ba ñu jox leen réew mi au lieu ñu xalaat ci développement ak naataange ñuy jàpp nit ñi di nogatu loolu waratul nekk waruñu nangu Ousmane Sonko ñëw bërki Dembo Njaay la juddu fii la juddoo yoro fi màggi fi réew mi ko defal lépp mu ne menn moom mooy bëgg a sol tubay ci biir réew mi bàyyi sénégalais yi ñu wodd loolu duñu ko nangu donc am na ñoo xam ne dañuy bañ ba bañuy dee ñun suñu carrière politique ak ni Sénégal war a doxee kenn du ko bind ci livre am ñun ñoo téyel suñu bopp big bi ñoo téyel suñu bopp livre bi ñoo ciy bind lu ñu ne donc sénégalais yi fu ñu mën di nekk dañ leen di interpeller ñu jóg xam ni réew mi bu ñu ko seetaanee ci guuta la jëm voilà